jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen joxaat seen wàccu waay bu baax a baax di la wax ne tey nag ñoo ngi fi Cameroun 1 seet ki nga xamante ne mooy bébé bis mi bébé bis mi mbokk yi ñu fàttali leen ko moo doon bëre ak ki nga xamante ne mooy Cité bu Ngor combat bi ñoo ngi ci jaajëfal ki nga xamante ne mooy Poti Production ndaanaan la xale la na ko gars yi jàppalewaat bu baax a baax ndax boo jëlee ay xale boole leen ci bés bu toll nii def ci promotion bi ci war dañ koy jaajëflaat bu baax a baax di ko wax ne amateurs yi kontaan nañ ci moom kontaan nañ ci ñaari mbëy yi nga xamante ne ñoo doon bëre tey le 20 arène nationale maa ngi toog ak bébé bis mi mu bëree nag Cité bu Ngor ñu ci bëri d' accorduñ ci ni nga xamante ni noonu la bébé bis mi bëree moo ñuy toog tu ngi ne teew nag ñu nag ci ëkk ma bàyyi ko mu nuyoo ñu doog a dugg ci làmb ji am na yeneen détails yoo xam ne jot na ci am ñu xuus ci waxtaan ci moom bébé bis mi nuyu naa waaw maa ngi lay fay di la ziar di la bëgge di nuyu sama waa Cameroun yëpp di nuyu ñëbatu ak lu bëti rësool gi yëpp xam nga di nuyu sama yaay bu baax a baax di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn ak ñu ma àndoon tey dem si làmb ji ñëpp di leen masawu coono bu baax a baax ñu gis sa diggante ak Cité bu Ngor ñu ci bëri nee na woon woo woon jël booy ñu ci bëri na woon booy bee la ëpp mbooloo mais tey nga ñëw ñu gis beneen bébé bis mi gis waa Cameroun waa Paarsal ñëpp génn gunge la amoon yaakaar ci yow tey naka nga ñëw waa alaama moom noonu la rek ni moom booy jug moom da ngay ànd ak say mbokk quoi tey samay mbokk ñëw dal mooy waa Cameroun xam nga ñu waaj làmb ji ak doole nag waaj ak ni nga war a waajal làmb ji ak ni ñuy waajal làmb yëpp nag xam nga tey ñëw xam nga def stade bi lu doy waar sax waaw. mais ma gis avant abit bi sifflé bébé bis mi am benn fugg bu mu doon dégagé ku ko laal mun a dem leen toog bàyyi leen ma lan la woon da nga gis ne conseil bi ñu la doon conseillé da doon fees sa bopp wala xam nga ni nga war a bëre lan la. waaw man moom wax fa dëgg yàlla sax làmb nu laay def sama làmb yi ma bëri yëpp sama làmb yi ma bëri bu deesee wala damay jug xam nga. daw dongalee affaire yooyu noonu xam nga li ma daan def si làmb daal laa def tey mais abit dafa sifflé sa diggante ak Cité nga dox ci kawam teg teggi jàpp xeex ñëpp ne bébé bis mi fi mu ko teg foofu la. waaw fi ma ko teg foofu la mais tamit làmb moom xam nga chaque jour rek ak làmb ne ak lu mu laaj waaw làmb ne ak lu mu laaj làmb ji loolu la laajoon moo tax ma def loolu. mais ñu gis nga xeex ak moom benn ñaar xeex ak moom benn ñaar ñu jékki-jékki gis bébé bis commencé di forcé. da nga jàpp ne yaa ko ëpp doole wala da nga jàpp da nga gis ne amul doole ba tax na nga bëgg koo forcé te ndax dafa dem entraîné ji waajal boppam ñëw mais ku tëw kut nga bëgg a jeexal làmb. waaw man moom wax fa dëgg yàlla xam nga nit ku nekk da ngay wax si dëgg man xam naa ne maa ko ëpp doole. yaa ëpp Cité bu Ngor doole. xam naa ne maa ko ëpp doole. làmb la bi nga ko jàppee nga forcé ko làmb ji jeex. waaw làmb noonu la làmb la nga ni wax la làmb ngeen wax. da ngay làmbatu rek làmb moom da ngay làmb maanaam nga daj wala nga bañ a daj làmb ngeen wax quoi. mais ñu ci bëri nee nañu bi ngeen jàppantee nga forcé ko da nga commencé sonn commencé jeexal moo tax ku tëw kut nga bëggoon kal ko kalum biti mi pour jeexal làmb. non xaajuma fay sonn parce que làmb ji kontaan naa def naa lépp lu ñuy def si làmb li ma daj ci làmb ji mosuma ko daj sama làmb si entraînement. combat bii nii. combat bi ah bi ma si ko xool ngeen gis ngeen. waaw mais bis bi doon ñëw ak bii wax moo bokk parce que combat bi daj naa si ay coono ba xam ne man daj naa si ay coono. mais lan moo tax làmb ji jeexul moment bi nga bëggee làmb ji jeex. waaw mais nit ku nekk xam nga am yoon di nga xam ne di nga ko bëgg mu tël. waaw loolu yàlla mbirub yàlla la quoi fa da ngay bëgg li mu tël. ñu gis ne kal bi nga ko kal ba mu daan la ci njëkk nga ko tànte mu résisté ko nga bëyewaat demaat ba mu jege saako yi nga tegaat kal mi encore ci biti. non man du ma jàppante dama see daan parce que xam nga mooy daan mooy ne li at bi def li at bi yëkkati loxo. waaw loolu moment bi nga tegee kal bi mu botti la xaw ma mu dóor la ans daanu nga ba mu romb la jéegi def. waaw boobu loolu si biti la action bi si biir la départ moom mi si biti loolu si loolu wàllu CNG la quoi. waaw léegi foofu li ñu bëgg a xam mooy parce que dañoo gis bi nga ko kalee mu tëgg lombot après ngeen nga tëdd moom mu jug zibilé ñu jékki-jékki habitu wooat leen moment boobu ñu si bari nag ñu toogu ci kaw tribune ñu si bari xamul lan moo xew lan mooy problème bi moment boobu. waaw moi mooy li habit wax rek action bi man maa def action te man maa nekk si biir géew moom mi si biti. loolu la demee quoi. ban moment la arbitre mën a joxee ndam parce que yow boo nekkee ci biir moom mu nekk ci biti ma defee ne soo tente action bi mu dóor la ci kele wala boog mu bëgg ceeg yow ba daan la dañoo war a yëkkati loxo. non moom fekk na boobu moom mi ngi si biti action mi ngi si biti li arbitre wax boog régal naa man arbitre moo wax ma dégg. arbitre moom moo ne booy mi ngi si biti làmb ji jeexul ñëw da ngeen bëreewaat. kon nag arbitre bee la woowaat nga ñëw. arbitre moo ne ma taxawal da ngay bëre. mu suba abit waxoon ni taxawal da la daan damay dem ba abit ne taxawal da ngay bëri làmba jeexul bëriwul. Cité bu Ngor est ce que woo nañ. woo nañ ko waaw woo nañ ko moom mu ne xanaa da ngeen bëgg mu ñu xam lu mu wax si ba bàyyi
ni xalaatuma beure wat xalaatuma beure wat la wax bu nga dafa ne xalaatul beure wat xalaatuma beure wat muni way dama est ce waxu sa waji xamna dama son xawma lima daj yeb dafa mel non la wax sama dafa bo may ni jegante mak mom yeah legui mama bi lool amé ñu wox ci diggu mom ak ay mbokam nga taxaw diko xaar jek jek nañu gis nga ngay fippu di delu wat su ci mukay mama bobu da nga gedd wala lan non delu ma sama ci mukay de parce que lam bu toje waro taxaw ci bir geew baaxu ci mbeur waaw la ma dafa toj mu bëgg genn mais ñu andal ñu ci bari tamit comprendre luñu yaaka da ngay gedd voilà mais da nga wara genn lam bu toje waro taxaw ci dig geew waaw mama yow nekk fa mëna xaj yeah nit ñi dañ fa bari waaw yeah mais mama bi nga delu swaté mom mu delu swat bi abiti démé lan lañu tek seen loxo ba yeen ngeen mëna dem ñib on sama ménager mo ma ñibil dañ ma arbitre victoire dara amul demul ñibil après ñom mom di len na len convaincre ñeen ñaar mbeur yépp té yaaka na suñu dé convaincre mon kenn waru ma convaincre parce que mon lim mon def na lima waro lo yépp waaw lima waro lo ñib def na kon suma déggé ci sa bi wax moy manam ba bi ngeen fay joggé amul kenn ko ci yeen ñaar kuñ ci jox ndam joxñu ci kenn ndam ta téguñu dara lu leer tam suñu loxo ok kon mama bi ngay wax né ciowlu lamb ji dafa toj nit ñi baye ci digi geew bi abiti sécurité bi dañ leena jël yobul leen bi CNG yeen ngeen and demi waaw lo nga démé parce que moment bobu nonu albi né lamb comme mom ñun wonan ko ñewul après ñun buñu paré di dem CNG na dem def liko war di def liggéey kon moment bi nga togué di xaar mom dafa bañ ñew mo tax abiti demni bi waaw même fofu non buñ ko tégon ci yoon sax albi mo la doon jox toi parce que bo woy mbeur ñewul c'est légalement ki fa taxaw nga ko wara jox yeah lamb ji dañ nga ci choon wa man bo mo xolam lamb dañ na ci choon dañ na ci financement def na ci lepp lu way def ci lamb def na lamb ji dem nga ci xaaliss ah lamb ji xol les albi melo lolou 2 millions mo koy joxe billet yoy non wala 1 million doy billet 1 million wala 2 millions lamb dañ ci da choona parce que am nga ci jappale wa sante yalla nak sante yalla quoi parce que ben nit ku yëkëti deureum mom jox la rek lo jappale la ko ni mo jappal jëm dama len wax ma ngi sante yalla bu baax baax di len wax li xam nga di mo jox xéb moko bari na torop ba tax na mo rob bismi mel ni taru ni ku ci nekk japp nga ci ni ci wara jappé ni ci wara japp ñepp bayama kenn xam nga taxaw na ma ni mo wara taxawé samay xarit samay mak samay amdi jamm samay dekkandu samay ñepp bayama kenn ñepp mo taxaw wallahi azim xalay boy koñ bi ñepp seuteur bi koñ bi ñepp mais damay dégg ben wax bi gaay di wax sa gaay sax parce que duma né wa lamb damay dégg say supporter wala bok sa gox ñu né li ngay jël ci boy dafa bari boy dañu doy est ce que doyul nga xol say morom wala xol ñen ñi nga xamanteni ñolo raw ci lamb nga boy ak ñom parce que nak di boy ak baba jaxal jugé fi boy ak papa boy jinné jugé fi boy ak boy cité bu ngor keneen ak keneen boy bëgg la def yoon boy gaay na né est ce que doyul laccé la bo xamanteni nak duma ko wax mais gaay ñu ci bari ñoko wax wa essay mom pour les années walou blam mom la ko wax dara ni fim tolu ni sa xamago bon decision la jël sa la mo fim tolu ni bon di lew xamago bon decision nga jël manam paré go pour jëlat combat wala paré go lo pour beuri wala lan non paré go may sañi ci fim tolu ni paré xamago bon decision la jël mon mo wax li la jël ci lamb fim tolu ni quoi yé bo xolé man perdre ma sama grand combat rek la perdre grand combat ko gana combat rek la perte comprendre wala de wala bok ñi sédan sax xamna duñ comprendre wa bo xolé man damay dan ba dem de grand combat ma perte lool mbirum yalla la mais dafa am lo xam bu amé nak da nga wara tok geussu wat ci xol ko mais légui lool lan moko waral wala bok lan moy problème tam combat bi ngay perte ngay gëna decc ca choon ngay gëna bëgg parce que ngay bëgg wone li ni kat carrément li ni gakk bi fa mu deñ mais do comprendre mais lepp yalla la duma ni xam nga parce que lu jugé su yalla rek mo mon ci doom adam dara ba ngeen ma kay déké ba may wax na len tay lu jugé su yalla rek mon ci mon dara mais xana len lu xamanteni moy lolu waye lu jugé su doom adam mon ci mon dara tay lu jugé su yalla motax ma japp ni lolu lu jugé su yalla rek la lan ngay wax say supporter ak say amdi jamm ak ñi nga xamanteni tay yéne wonoñu bébé bi su mo am ndam lan nga len wax kaddu waaw di len djéggul wat di len massa choona kasse djéggul wat massa choona parce que tay djéggul rek mo war ak massa choona waaw ñen djéggul wat bu baax parce que même lu la sax waron na cons combat bi touti japp nga ne da nga yakamti wa parce que lima liggé rek moma yobé lepp parce que ñi nga won bëri combat lima liggé moma yobé lepp mais man suma taxawé rek suma taxawon rek la ci bi sama tank sax mom nu yëngal mom su deful su don def ci mon action mom nu yëngal
kenn ko dul mom mais des fois tamit nit di nga liggéey ba xamné yow da nga liggéey daj ay cioono ba xamné yow dañ nga cioono te wul sa bop lu bari mo yobey li lepp yeah bon jangat nga ci jëlé wa jangat mo ci jëlé mom moy xam nga gorgol wat rek gorgol wat kasse xamné mon mom luma wax gaay rek moy borom jom la quoi borom jom la yeah kaddu yu mujj wa kaddu yu mujj moy di santat ñep di santat gaay yeb nga gaay yaang leen gis ni xam nga ñom ñep xam nga ku ci nek affaire bi metti na la dal metti na la top mais xam nga xamna ni tamit sama ndam rek leen bëggoon waaw mais tamit ni la ko yalla bëgge dal ni la ko yalla bëgge est ce que buñu ko teggaton po ngeen leral ko fay nga po leral ko wa motam wala essay man mënuma jël ben décision essay jël mo ben décision man jëluma déjà damay del damay bëri ci jëluma déjà damay konné la ma jëluma déjà damay bëré jëluma ben déjà xamul may del suma déggé dal moy yaangi tok di dégg maay tok waaw maay tok yeah sa mo wax déjà bi la jël ci lam waaw moy limay taawto moy di tang sante ak lu beuti gi yépp gis na ñaan gi gis na lepp kambul gep taxawma ñepp fepp may dem di ñaanlu fune dem na fa ñaanlu yalla lepp tabit xam nga dina ciona gën ci dé ñom ñep di leen santat di leen gërëmat di gërëmat sama gaay yi bayuma kenn ku lim joom tax la ma ñom ñep ci sonu ñi ngi ci ñep ci sonu def seen xaj def seen moyen gu ngeema entraînement def lepp xam nga jappalé nit ni di jappalé nitam nit di jappalé nitam jappalé ma ci lolu santat yalla bu baax di santat yalla bu baax baax xamni li yalla def moy li gën di yalla def moy li gën chaque jour ta man dama nek jambo dama nangu ndogal mais tamit di leen gëna xolaat tamit xam nga parce que ni la yalla bëggé nak sante yalla bu baax baax sante yalla bu baax baax ndax bu lay wat na bo xolé 4 ans nga xawma sama ngeen balal suuf ta tay tamit gis nga nim démé kèn joxul kèn victoire sans verdict la arbitre wax ko lo dama koy sante yalla bu baax xamni li moy li gën ci digënté bi ak légui def na 5 sorti xawma ni la ko yalla bëggé dama koy sante yalla bu baax baax lan nga wax ci tebu nga wa li ma koy wax moy na gol gol wat parce que nit ko ñun ñep ay xalé lan ku ci nek da ngay gol gol rek pour téral say wajur lo mëna gol gol pour téral say wajur gol gol ko te gëna fonkar ay nitam gëna xam moy kan lo la koy wax te xam ni ka xalé la mi ci yoonam tamit xam nga na gëna gëm bopam fi kenn mënul dara ku yalla jappal ak fi nek ku na gëna gëmat bopam rek lo la koy am moy conseil yeah gis ngeen mbokk yi ni lay démé ci Nouveau TV tay bébé bisum leen sét ci won gannaaw bu mu bëy ak sétu bu ngor la cey xew ca tay ñu ñoo search ko waxtaan ak mom duggu ci yene detaay di lañ jox dig dajé benen yoon ci Nouveau TV ak yeneen ba jaa ngeen jëf.